soob ay ceebu jën lañ ay mango baxal lañ duñ dara yi ñu def dafa ñaaw may ñu sol seen i verre ñëw ne dañuy ñàngal quoi. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee. salaam guys ziar naa leen bu baax a baax tey nag dañu am gan bu am solo sax Khadim Ndiaye lañ dalal tey mu wax ci mbër yi nga xam ne ñoo demoon pale Khadim Ndiaye looy wax mbër yi nga ne. moo tax ñoom ku ci jëm benn âge bi sax da ngay jabet wala nga paralysé xam nga. ndax ak ya nga doon lekk. teewaay de. fermement. Khadim wax nga dëgg de waru moom baaxul daa mel ni mbër yi dañoo waru yenn gars yi quoi ak askan bi mais lan nga wax ci Moustapha Gueye bi nga xam ne demoon na pale. xoolal ñàngoor boobu nga ma fi tuddal gis nga kenn xamul lu muy nurul. si bi ñaay mi ne saytaani raji mi yooyu du ma ci wax tey du ma ci waxee léegi. tudduma tuur kenn. xam nga. mais dama ne am na loo xam ne dafa ñaaw. ci àdduna ndax. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. Khadim Ndiaye dama jàpp ne gars yi nag dañ laa jàppewul mbër de dañu jàpp ne yow yambar nga woon rek quoi mais est-ce que yow lan nga def ci làmb ji. àdduna war sa man tey lépp lu nit def ci làmb def naa ko ci làmb. waaye ndaw Samba. parce que Sëñ Tuubaa Mbàkke du lu bees laal ngeen laalaake nag billahi fekk ngeen gaynde gu ngi nelaw ngeen ruux ko. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dia. mais Khadim gaynde de boo fekkee muy nelaw nga ruux ko moom mooy am nga problème yaa ngi tëkku gaay de mais Khadim lan nga nar a def yow lan nga nar a def. barki Sëñ Fallu Mbàkke da leen wax xat. on ne tue on ne déshonore pas li ñuy def dafa ñaaw ba ci kanamu yàlla. bañuñ ci nanga def ñu ngi tane. mais yow daal daa mel ne affaire bi metti na la quoi mais mbëri exactement wax ñu lan lañ la def quoi lan mooy problème sa diggante ak mbëri. seq ak say nawle di leen war ah te ñun. ñoom fi ñu toll ñoom ku ci nekk ñoom ñoo ñëpp ñu ci bëri ñi ngi ak avance ay 50 millions 25 millions. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. mbëri moom ku si dem ba ñu xam la moom bu yeboo nga sant say supporter bu baax a baax nga wër ba tëgg war na leen nag di jaay affaire u bande quoi. soob ay ceebu jën lañ. ay mango baxal lañ duñ dara. yi ñu def dafa ñaaw may ñu sol seen i verre ñëw ne dañuy ñàngal quoi. waaye ndaw Samba. ay Khadim loolu daa mel ni Balla Gaye moo ko moom de moo fa soloon ay verre quoi di jéem a ñàngal di bandilu xam ne kenn ragalu ko. mel ni ay di jéem a ñàngal yoo xamante ñoom ñëpp ay hémorroïde lañ hémorroïde ba yàqu. teewaay de. fermement. non Khadim su dem quoi hémorroïde nga wax de hémorroïde kon kay moo tax ma gis gars yi toog di wengalu ku nekk di ray sa bopp kon loolu la. ku nekk boo toog da ngaa wengalu ñii gisaguñ dara sax. waa Khadim nee nga mbëri dañoo hémorroïde kon ban genre hémorroïde lañ hémorroïde interne wala externe ban lañ ci hémorroïde ñoom. pour hémorroïde interne. waaw xamal ne la may lekk moom daa lekk riba. koo gis moom hémorroïde interne. waaye ndaw Samba. interne. boo ko doon seet ci ñoom ñëpp dañoo ngemb. mais Khadim yow tamit kan mooy ñëw ci conférence de presse ngemb fee du lamb ja de du stade ba lii dañ doon def conférence de presse. comme ni ñuy ngemboo ci stade bi noonu la ñuy ngemboo bu ñu solee tubéy moo tax dañuy këfalu. d'accord. si bi ñaay mi ne saytaani raji mi yooyu du ma ci wax tey du ma ci waxee léegi. kon de riba baaxul moom comme que riba day indi hémorroïde boo xam ne boo toogee da ngay wengalu mais Khadim mbaa yow moom mosoo lekk riba yow. gis nga nit da ngay lekk gis nga nit. dama bëgg su ngeen seqee dara. Comba laay Issa barki Serigne Fallou Mbacké yi. heure ñoo amul xel rek jaay seen ngor président dañ leen bëgg a nax ba teg fi 3e mandat te ñoom duñ sañ a wax mais lan ngay conseil seen. man loolu aw ma ci jàngat aw ma ci yàq aw ma ci defar xam nga lu tax li ma am ci lu may wax. waaye ndaw Samba. mooy ñoom lii ñu seq ñun ak samay rakk ak ñun ñëpp ñu seq ko. ok 3e mandat bi daal yow ñëru la quoi affaire politique daal duggoo si mais li ngeen seq rek mais affaire nu mu demee li ngeen seq nu mu demee. ñu am ñuy seppi seen loxo di jeex. waaye ndaw Samba. loolu moo ma gën a metti loolu ñoo ma gën a metti xanaa ñoom tey la ñuy doog a wax. loolu de war la moom war bu baax a baax te war moom baaxul moom jigéen yéen a àndoon pale moom lu ci génne da ngeen ko war a bokk moom loolu de war la. ñoom tey la ñuy doog a wax mën a wax fan yi bi ñu demee pale ba ñëw di saaga ñuy saaga kan moo génn wax man maa fi génn wax. teewaay de. fermement. waaw bi ngeen demee pale ba ñëw moom genre saaga bu nekk dégg ngeen ko ak genre xas bu nekk dégg ngeen ko benn mbër waxu ci yow kese yaa ci wax. bi ñu génn wax ay soob xam nga lu ma gën a bañ. tapet man mënu ma an tapet. waaye ndaw Samba. sama doom sax bu ma ko juree ma xool muy xeex sax ñaari yoon daw ñaati yoon su ma ko mënee tër rey dama koy rey ndax man bëgguma tapet. Khadim Ndiaye da ngaa xamul rek booy ànd ak nit fexeel boo xam ko moo gën xamal ne ay tapet ak ay workat nga ko seexal bu baax a baax. doo bëgg kuy dem ba jeex. soo faree ak nit faral ak nit ki ba mu saf sap. Combaan ku ne am nga droit far fu la neex. yow na sax nit ñëppay far koo fi gis am na ku mu faral mais am na ñoo xam duñ wax quoi duñ wax fan lañ far kenn du xam. mais lépp lañ ko teg ci cadre yoon.
d'accord ndax yoon mooy dëgg dëgg bi dafa am yoon mooy def lu ko neex. mais Khadim ñi ngay xas noonu tey jii nii daa mel ni yéen a àndandoo woon dem pale de seen dem pale ba nu mu def seen dem pale ba nu mu mujjee. xam nga kon bi ñuy génn pale ñun ñëpp a àndandoo di kaf di ree xam nga ndeket yoo seen kaf di ree yëpp dañ ay war a ngi ci biir. waaw Khadim mbëri nag daa mel ni ñoom tàmm nañ lii quoi tàmm nañ lii fu affaire bi méttee rek président woo leen neexal leen loolu noonu noo gisee. lii tax muy répété wu ci ñoom ay sobman la ay dóor la dañuy dóor ñoom te billahi ñoom ñi dem ñoo ñëpp amuñu carte électeur binduwuñu. waay de. ferme-moi. Khadim waxal waay ndax ñoom Balla Gaye ñoom Modou Lo amuñu carte électeur kon non loolu kay ñemul nekk kay. billahi kenn binduwu ci kenn amu ci carte électeur te mënuñoo influencer kenn. loolu dafay ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. ku yaakaar ni li ngay dajale ci mbooloo ci lamb ji mën nga ko di yóbbu ci politique bi. yaa ngi nax sa bopp. mais public bee bokkul quoi mbëri nag loolu moo leen nax quoi pour ñëw am nañ public luñ woote rek nit ñi dañuy ñëw quoi loolu moo naxoon Siteu. barki yàlla kon mbëri nekk ay maire fañ dëkk. kon mbëri. ay maire la ñuy nekk fañ dëkk nañ posé candidat maire nga xool. waa Khadim mbëri de am na mbëri yoo xam ne moom mën nañ nekk maire quoi mais am na mbëri yoo xam ne moom ay 10 voix 20 voix la ñu am wala. ku ci posé woon candidat maire fa nga dëkk. ñaari voix doo ko wees wala benn muy sa waa kër ak sa jabar. waay de. ferme-moi. kon de damay dem xaru ji moom posé candidat am 1 voix 2 voix kon de damay xaru moom mais Khadim lan ngay conseillé mbëri nag. xam nga yii ñuy def nii nawle dafa am solo. absolument nawle xam nga nawlente mooy lan. mooy lu ñu seq rek na rafet. loolu sax mooy jullit mooy doomi aadama tamit mais Khadim kaay lan ngay wax président Macky Sall moom moo ngi liggéey wala liggéey loo ci xam. ñun jiitu réew mi dañ koy ñaanal yàlla defal ko jàmm de ndax li Issa wax laay dëggal ku ne liggéeyul waxoo dëgg. liggéey na. waay de. ferme-moi. mais Khadim foofu nag ànduma ak yow quoi Macky Sall liggéeyul dara Macky Sall liggéeyul ndax bu fekkoon liggéey na jeunes yi dinañ ci gis seen bopp quoi. xam nga. mais intérêt réew mi ku ci nekk moo la war a soxal ak luy dimbale réew mi. réew mi nekk ci dal. waa Khadim bul dugg ci cadre Macky Sall quoi man moom gëwma Macky Sall gëwma liggéeyam instant bii kay Khadim waxal ci mbëri rek waxal ci mbëri. mais ñii li ñu def nii nag ñoom. ñun ak ñoom la nag. guerre bi moom fii ba 2024 ñoom man ak ñoom la ñu. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack. kon de mbëri yi roox nañ siiru moom mbëru VIP yi roox nañ siiru de jàpp na yow VIP nga rek tax na lu la neex nga def quoi loolu teguwul. waaw VIP laa bi ci dégg VIP amu fi. fii VIP amatu fi. VIP wax ma kan ma fi VIP. waa Khadim VIP yi de 4 mbër yi la Modou Lo Eumeu Sène Balla Gaye Bombardier ñooñu de lañ jàppee VIP yi xaw ma nag. xam nga li gën a ñaaw sax mooy nit. lu man Combaan dafa am loo xam daf may merloo. man daal Khadim Ndiaye jaaxal na mu quoi moom day mer rek moom lu ne def mu kaas waa Khadim lan ngay mer yow wax ñu lan ngay mer quoi. bille war sa nawle lu ñaaw la. parce que sëñ waykat yeeg ñëpp wax nañ. absolument. Wally Seck sama doom ku ko gën a nekk VIP. sibi ñaay mi na saytaani rajimi yooyu duma ci wax tey duma ci wax léegi. mais Khadim laamu ji am na VIP de am na VIP mais yaa wax léegi ni nit moom am nga droit fu la neex far wala. war nit ku ñaari ginaar sax bu ñuy xeex am na koo bëgg. absolument. mais waroo ko fësal. taxaw mais am na yoo xamante ni li ko waral nag la ko yëngalu ko. waay de. ferme-moi. voilà Khadim Ndiaye foofu laa bëggoon a ñëw quoi nga wax ñu nag lan moo tax mbëri génn carrément ne Macky Sall lañ àndal Macky Sall la ñuy jàppale lu tax. la ko yëngal jeudi lépp dina leer jeudi moom. dina am kaani dina am bëggëj dina am suul. mais Khadim lay wax li kon jeudi nar naa saf de nar naa saf sàpp sax kaane bëggëj suul yëpp dina ci am luy xew jeudi. ba jeudi yàlla nañ ci yàlla yóbbu. incha allah lépp yóbbu ngeen préparé de. d'accord. ak ñi demoon drapeau chef de l'État seen oto. très bien yëpp ci seen i jongo ba. bañuñ ci nanga def ñu ngi tane. mais Khadim yow li ngay kaas moo bëri quoi dem drapeau chef de l'État lan moo si nekk mbëri demoon nañ fa kay ñëw nañ lan nga si wax yow loolu nu mu la méttee. xanaa bu Diourbel bi passé du drapeau chef de l'État maag Issa Pouye rek fa nekkoon ci mbër. mais Khadim yéen demoon ngeen Diourbel ci drapeau chef d'État foofu noonu mais ana yeneen bëri ak yàgg kan ak kanaa noonu yàgg Issa Pouye ak kan. ci la ama seen Tafatine ñëw ak ñun ñooy 4 personnes yi anañu woon ñoom. te ñooñu seen oto ñun dañoo loué suñu oto fay ko 50 000. mais Khadim xanaa li ngay wax nii daa am lu ci laxasu loo xam ne yëguñu ko loolu moom garaawul moom quoi wax ñu rek su fekkee daa am lu ci laxasu nga wax ñu. xam nga dafa am loo xamante ni gis nga congaan lépp jeudi lay leer. loolu dafay ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. Khadim yaa ngi nappe rek yaa ngi napp gaay nag yaa ngi leen di napp ak doole mais xanaa yow ñii yéen yàgg ngeen de. xam nañ ma ti ma connais très bien yàgg na ak ñoom
xuloo nag paanu mbali la comme ñoom attaqué nañ ñu paanu mbali la ku jot rek sotti sa buntu kër morom. teewaay bi. xuloo paanu mbali la kay paanu mbali koo jeegu sotti mais Khadim yaa ngi seen problème lan la doo ñu wax problème bi lan la. jeudi bii di ñëw Combaan. naa la may benn esticule ni ñu koy waxee sax. teewaay bi. bu bees tàq. jeudi bii di ñëw. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee. Khadim exclusivité rek mënoo ko wax mais gars yi jaajëf Khadim Ndiaye lañ amoon tey xam naa ba ci beneen vidéo ba jeudi ñu dalalaat ko fii jaajëf gars yi abonné mes vidéo bi.